ar sa bop ar ñu la jégué fagaro gan faju diglé yi nan ko jëfé ar sa bop ar ñu la jégué fagaro gan faju diglé yi nan ko jëfé lembena aduna bilé jango yatuna lembena aduna bilé jango yatuna lembetina aduna amna sénégal duguna ci gox yi amna ñi mu dal nañu moy tout sal te set setal question de santé nationale pour babul ba je fais ko message bi da fa clair wel ñongi ñaan corona dem ter waru ñu xajal le dañ bolo mon ko guerre dimbal le germande ci de kando yi frère ar sa bop ar ñi la jégué tamit ku nekk def sa walu ñu daan ko amul salit sa ka tek ci sa loxo waro gene tuflit sa ka ci mushu wa so pare yop mbalit mba sa yaram tangul bat bop ci de tim ngay wop xey di liw ba di xonk rongagn di rogalat sa ka di ci xet jafé jafé noy sa dal ci gatal de lay mussel ci corona virus ar ñi la jégué faga ro gan faju diglé yi nan ko jafé ar sa bop ar ñi la jégué faga ro gan faju diglé yi nan ko jafé lembena aduna bilé jango yatuna lembena aduna bilé jango yatuna. Il est question de prévenir, évitons les débats puérils. L'heure est grave, tous unis, faisons un sur le ring. L'union est vitale, le respect des consignes capitales pour vos querelles de bas étage. Ceci n'est pas normal, vous te gedouillons. Vos vidéos pour le buzz, des intox sur des intox. Ceci n'est pas normal, vous te gedouillons. On parle de millions de vies humaines, le Sénégalais est expert en tout, mais à chacun son domaine. Did I do loss a roule? Vrish, vrish to gain. Some guy man a moy to learn. Vrish, vrish to gain. Le roi yom rahasle. Ar sa bop, ar ni la jage. Fagaro gan fayu digle yin an kojafe. Ar sa bop, ar ni la jage. Fagaro gan fayu digle yin an kojafe. Lembena aduna, bile jago yatuna. Lembena aduna. Bile jango yatuna.